bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu leen ziar xam naa ñëw na ci suñu jotaay fukk ak juróom-ñaareel ci càllal li nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci leeral yi nga xam ne mooy pas-pasi wahabi yi ak juyóogum juyóog sharia ñu tolloon ci nag aaxaar yi nga xam ne dañ koy askan asalafu saalih te wérut yooye nag bii ñuy indi tey da caa bokk mooy dañoo wax ne al awzaa'i dafa wax ne nekkoon nañ fi te fekk taabi'un yi bari nañ fi di gëm li nga xam ne di wax ne yàlla ma nga ca kaw aras di gëm li nga xam ne moo rot ci sunna ci ay melokaanam ànd ak ne loolu day wax la ju mucc ayib bu fekkee dégg dañ ko dégg nu sell ndax fawqiya moom daa bari lu muy dekk ci arab waaye ñoom fawqiya gi ñuy wax ñoom moom lañ ko déggee te seen fawqiya gi ñuy wax moom mooy jëmmi yàlla ji ci boppam moo ne ci kaw jëmm ju ñuy wax aras ñoom noonu lañ ko dégg ñoom wahabi yi ànd ak ne ahlu sunna sax xeet yi mën nañ koo indi boole dégg ko dégg nu sell bal sax ñu bari ci ñoom mën nañ ko wax ba noppi fiiriwaat ko ci seen yeneen téere nga xam ne jubluwu ca loola waaye wahabi yi moom fu mu dégg ko wax lii rek defe na ne yaa ngi moom a ànd waaye ñun sax yooyu dañ ci du dugg ak ñun dañuy seet yoon wi gën a gàtt rek ndax mënuñu ko wéral moom nag da ngay seetlu ne asar bii ñuy askan al imaamul awzaa'i da ngay gis ne asar buñ fonk la seen kilifa gu mag muy Ibnu Taymiya indi na ko ci ab lim ci ay téeréem fu ci mel ni dara taarud al aqli wa naqli ak bayaanu talbis al jahmiya ak yeneen Ibnu Qayyim tamit indi na ko ci ijtimaaul juyuush al islamiyya waaye as-sawaa'iq al mursala itam ma nga ca doonte indaale ma ko waaye mel na ni romb naa ko ca Ibnu Baaz indi na ko ci Majmuu Fatawa bi ñu defal Ibnu Baaz ma nga ca Majmuu Fatawa bi ñu defal Usaymiin ma nga ca mi ngi ci seen yeneen téere itam moom bokk na ci yi ñu gën a fonk gën koo tegtaloo di wane ne ñoo ak asalafu saalih ñoo bokk pas-pas asar bi nag wérut ndax sanad bi da cee am ku ci nekk koo xam ne mi ngi tudd Muhammad ibnu Kathir moomu nag boo demee ci tarjumaam xam naa sax ku dem ci tahzib lay gën a yaatu waaye nun dañ koy tënk moo tax dañ koo doxale ci taqribu tahzib bu Ibnu Hajar al Asqalaani nee na saduqun kathirul galat baatu saduq dong de bu ci yemoon problème am bu fekkee amut beneen firnde rawat na nag mu dolli ci kathirul galat bari njuumte loolu nga xam ne moom même bu doon fiqa sax bu dee kathirul galat du wér waxuma la saduq ànd ak ni Ibnu Hajar sax da ko yërëm Muhammad ibnu Kathir mi nii mu waxee ci moom lii mu wax sax moom borom xam wérante wuñ ci ne kuñ ko wax ci moom sax hadis du wér loolu wérante wu ci waaye Ibnu Hajar sax da ko yërëm booy dem ci tahzib da nga xam ne borom xam wax nañ ci moom lu raw yi yu mel nii nag la ñuy tegtaloo naa asalafu saalih nee nañ di ci tromper ay nit nga xam ne boo xamut da ngay defee ne li ñuy wax wér na loolu nag dëppoo wut ak sharia ndax sharia li dëppoo moom mooy looy askan nit nga vérifié ko moom leer ne la ne wér na waaye fekk loo xam ne wérut nga di ko askan kilifa gu mel ne al Awzaa'i naa moo ko wax